daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng waat di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. président Ousmane Sonko nag ma waxaat ko man nattu laa am ci moom maa ko bëgg ci sama xol billahi lazi la ilaha illa hu xaw ma lan la mais maa ko bëggal sama bopp ci sama xol dama koy waxaat ci kaw ñëpp di dégg bu ma ñëpp dee bàyyi nañ ma bàyyi sama ceebu jën bi ma bëgg wala bu géej bi nga ne ma doo ko fi lekk téye sa dépense da bàyyi ma yàlla ma toog ceebu géej. jërë ngeen jëf mbokk internet yi yéen ñi ñuy topp ci seen bi di Makane bi TV ñoo ngi leen di ziar di leen bëggee dal leen ak jàmm ki nga xamante ni moo di Serigne Habib Sy macha allah yëkkati ay kàddu yoo xamante ni yu daaw yaram lañu jëmale ko ci ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko nee na daal moom bëgg ki nga xamante ni moom la bëgg président Ousmane Sonko da koo jeexal waaye daal ñoom daal na ko ñëpp bàyyi ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko ndax nag moom daal moo ko bëggal boppam. di kàddu yoo xamante nii nag wax dëgg yàlla yu neex a dégg la waaye tamit yu daw yaram la ab sëriñ bu demee bay wax loolu ab politicien nga xam ne kon politicien boobee kat jar naa bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax ki nga xamante ni moo di sëñ Habib Sy jamono jële ñu weesu rek yëkkati woon na fi ay kàddu yoo xamante ni daanaka yu mel nii la défendre ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko ak jamono bi nga xamante ni mu ngi ci prison bi ak li nga xamante ni moom la fay dund lépp. waaye tamit wax na ci li nga xamante ni moom la njëkkoon a wax ak ki nga xamante moo di Ousmane Sonko waaye suñu borom tamit jàmm bi nga xamante ni moom la bëgg natt yi nga xamante ni moom la koy natt ba tax na sax moom mi waxtaanam boobee noonu ak waxtaan yi nga xamante ni Ousmane Sonko defoon na ko am na benn diwo boo xamante ni defoon nañ ko ci ñoom ñaar ñu seqoon ko donte nekkul na ñoom ñaar ñoo toog waaye montage nañ benn diwo boo xamante ni bu am solo la woon bu fekkee ne seetaana googu woon. lien bi ci suuf description bi boo ko cliquer di nga mën a seetaan vidéo boobu noonu.